tey nag kii laa taseel princesse Diana ah Moussa princesse nuyu naa la. Mbaye fay naa la. ah naka ma. Ça va, je vais bien, toi. lan moo tax gisatuñ la te mel nga li nga mel a mel macha allah ñiy feeñ ci yeneen série yi ëppale wuñ la dara lan moo tax gisatuñ la si télé bi. Ni ngeen ma gisaat léegi bientôt incha allah ci beneen série bu bees. ndax lan moo tax soit lan moo tax si soit rek lañ nga daan feeñ xanaa da nga signé woon ak ñoom contrat wala. man feeñu ma choix kese. ak ban. def naa mœurs. def naa dérapage. def naa 5 candidats pour un fauteuil donc à la présidence. def naa c'est la vie aussi. choix laa mujj def. da ngay yow nan lañ lay woo dañ lay woo wala léegi yow yaay woote naan jël leen ma si émission bi jël leen ma jël leen ma si théâtre bi jël leen ma si théâtre bi comme c'est dégg naa noonu ngeen def xale yu jigéen dégg naa noonu da ngeen daw si da ngeen ni nekk si ginnaaw promoteur ma si ginnaaw nuñ tuddee promoteur la wala réalisateur yi di daw naan dimbali leen ma parce que y a beaucoup personnes jigéen ñi ñëpp sénégalais yëpp dañoo bëgg a feeñ si théâtre lan la. man nag yàlla dafa def ne woowuma kenn. man damay toog bu nit soxla ma rek. woo ma ma joué ko. su ma paree jóg dem sama bopp. waaw mais après kon keneen woo la keneen ki woo la wala yaa koy kii contacter. non non du ma musuma contacter kenn. man ñi ma woo yëpp ma joué leen. dañ may soxla gis sama profil. woo ma. ma dem joué ak ñoom. waaw. première saison nga joué. waaw ak deuxième saison. ak deuxième saison. lan moo tax nga arrêté. non ñoom ñoo arrêté pour le moment. nga arrêté. mais lan nga gis coow li bëri woon ñaan fay ñu ma ñi naan fay nañ ma ñi naan si coow loolu si théâtre ko. bon man nag coow li dama koy xaw a daw tuuti. te damay wax rek gis nga ñett ñooñu ñuy tudd. mën naa ne ñu baax lañu. ñu tabe lañu. ñu am kóllëre lañu. ñu gore lañu. parce que loolu lañ ma won man ñoom laa xam. xaw ma keneen ku dul moom. comme li may wax tout le temps rek. ñoom ñoo la njëkk a génnee. dañuy jéng mais duñu mës a yegg. ñoom ñoo la ñoom ñoo la njëkk a génnee tale. tey bu ma nit ñi xàmmeewu ba ku ma romb joxoñ ma. grâce ak soleil levant. waaw. noo fa duggee woon. ku ñuy wax Duda. mu nekk sama yaay ci film bi. moo ma dugal foofu. parce que dañu doon def casting. ñu ngi xool ay xale yu jigéen yu bari. yàlla def doyu leen. daa jël sama photo présenté leen. ñoom ñu gis ma sama profil neex leen ñu woo ma téléphone. ma ñëw joué ak ñoom. waaw après ñu baax daal. seen baax foo ko natt weesu na ko. ndax jàmm rek laa sekk ak ñoom. te yàlla dafa def ne Sanekh laa njëkk a xam. avant Cheikh Ndiaye. ak El Hadj Dóor. Sanekh defal ma teraanga boo xamante ne ma ko mos a fàtte. xëy na moom sax fàtte na ko. mais man dama ko jàpp ba tey. parce que dañ ma présenté woon ak moom. jox ma numéro ma woo ko. ñuy waxtaan mu invité ma benn tournage bi ñuy wax Diamond House Grand Théâtre. may ñibbi mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma ne ma am place. wóor na yàlla. mu nekk nit ku baax nekk sama mag. nekk sama xarit nekk sama papa sax laa koy wax. moom ak Aziz Niane Aziz sama papa la. Jo tamit sama xarit la sama lépp la ndax dañuy waxtaan ci lu bari. voilà baax daal laa xam si ñoom. léegi coow loolu bu amee ñi dañoo bon ñi dañoo kii lan nga wax lan nga ban réaction nga am est-ce que lan moo tax génn def interview défendre leen. dama ko naqarlu. dama ko mettulu mais ku nekk ak sa gis-gis. ku nekk ak ni ngay xoolee. ku nekk ak ni ngay jugé doomu aadama. mais boo leen jegee ba xam leen. di nga xam ñooñu ñooy kan. ba tey yaa ngi am ak ñoom relation yu baax. yaa ngi bien sûr maa ngi leen di dégg maa ngi wax ak ñoom téléphone. des fois ma soxla dara woo leen. voilà comme nit ñi li ñu koy waxee nee nañ soo feeñ télé góor su nekkee série ak jigéen ku jigéen ki la ñuy gën a jox cër est-ce que du loolu tamit. non gisuma loolu. yaa ngi doon gën a yaa ngi doon gis réaction yi ñuy jox libéré ñëpp. ñu ngi libéré ñëpp. gis na Soleil Levant c'est une famille. Soleil Levant pour man famille la. ndax famille laa fa gis. ñoom dañuy ñëw accueillir la comme ñu la xam ay 100 ans 4 dimanche. te nee naa même boo nekkul ndaanaan boo joué ak ñoom da ngay doon ndaanaan. parce que dañ lay accueillir dañ lay uuf dañ lay boot. dañ lay tette dañ lay mettre loo en confiance. voilà dañ lay mettre en confiance ba pare dañ lay jox sa gëdd. man moo tax man je me sens bien quand je suis avec eux.
man nee naa du ma ŋaññi kenn de. mais xam naa ne ba muy joué ak ñoom gis naa ci sama bopp lu bëree bëri. bi nga paree ñu kan moo la woowaat fan ban théâtre. waaw am na beneen théâtre bu ñuy préparé boo xamante ni dina génn bientôt. yàggatul. aussi am na ay émissions yu ñuy def aussi incha allah bi di ngeen ñu ci gis bu soobee yàlla. dañuy gis comédiens yi xaw ma artistes yu mel ne yéen. da ngeen di joué benn série ba pare dans oto pare am xaalis pare di dem Dubaï léegi ñu góor ñi duñu dem fenn fii lañ leen di bàyyi nee ñu neen affaire gars yi farantu lañ ko def te télé bi ñii dañuy farantu pour jaay seen bopp ñii dem Dubaï lan la ñuy def Dubaï kilifa yi ñoo leen yóbbu lan ngay gis réaction yooyu soo ko amee lan ngay est-ce que sa yaay doo xalaat sa yaay est-ce que doo découragé loolu parce que. man de dawalaguma oto demaguma Dubaï te aussi toxuwaguma defaguma dara je suis toujours en famille. et en plus ñooñu ñu koy def bu nekkee dañ koy def aussi c'est leur problème. mais yaa ngi am xaalis ñu ngi lay jox xaalis propos gars yi ñu ngi lay proposé naan kii xaw ma kaay ma may la oto kaay ma kii. man lu ma ñàkkul lu ma deful ni ñàkkuma ko bugguma ko. yenn proposition soo koy jot lan la. nee nañ xale yi jigéen yi dañuy jaayale seen bopp si émission si xaw ma si théâtre yeeg yooyu. man gisaguma benn proposition bu déplaçant franchement. sama ñàkk laa xam. sama ñàkk laa wóolu te lu ma am aussi sama ñàkk rek laa ko yaakaaree. dewuma ci kenn woowu ma tamit kenn waxuma wax bu ñàkk fayda. mais nee nañ théâtre amul xaalis kon noo si génnee. mais bon je fais d'autres activités lu dul théâtre. théâtre ku ne amul xaalis waxul dëgg. ñu ngi ñuy fay ñu ngi si am lu ñu war a am ñu ngi si am suñu wërsëg. voilà mais ku ne théâtre amul xaalis waxul dëgg ñu ngi ñuy fay lu ñu mën fay ñun tamit ñu ngi ciy faj suñu soxla wax bi du la déranger téléphone bëri. du feeñ voilà ñooñu ñu koy def bu nekkee dañ koy def kooku ça leur concerne mais man personnellement defuma loolu. sama salaire moo ma doy lu ma waaye gis nag jox ma ko dama koy jël te gëm naa ne ñàkk fayda bu toll nit dina ma xool di ma wax yenn propos yoo xamante ni dina déplaçant wala di ma proposer yoo xamante ni bokkul ci man parce que fi ma jóge moo tax. fu ma soqee koo moo tax dama jóge ci famille bu baax ci yax bu rëy. dama jóge ci famille ay alpha. dama jóge ci famille boo xamante ni diine dong moo leen ñor te leneen ñoru leen te sama papa lépp lu ma nar a def lu ñaaw su ma ko xalaatee rek damay gën a téyewaat sama bopp ci lu bari parce que awma droit di def loo xamante ni ëllëg si biir bu ma gisee daf ma cee xeeb te du sama mëneel nag lépp suñu borom la lépp suñu borom la. léegi soo dégg loolu moo tax da ngay gis ñi nekk série bi dañuy jóge série boobu rek taxal oto nekk belle vie di suba ñu dem fee gannaaw suba ñu dem fee si dëkk yi wut di dëkk yi yow nga mel lu la neex yaa leen dàq te defoo ko man du ma la gis si ay kii du ma la gis si internet bi du ma la gis lan moo tax coow loolu bokkoo si coow lu lan moo tax bokkoo si théâtre mooy loolu. mais bul indexé ñooñu parce que mën na am ne defuñu dara mën na am tamit dañoo. mais kon yow nga dawal oto. non mais lu jot yomb. mais da ngay gis ku génn benn série ku génn si benn série pare romb la fi ak 4x4 pare yow mi. waaw loolu seen wërsëg la ñoom loolu seen wërsëg la yàlla moo leen mooñaalee ñuy dawal oto wala ñuy dugg ci ay kër yu rafet wala ñuy am lu baax yàlla moo leen ko mooñaalee mais ku nekk ak sa wërsëg. te kon du dóor kon. non gawuma loolu. du dóor gawuma loolu gisuma ko dunduma ko gisuma ko te gisuma ko koy dund itam. tàggoo jërëjëf ko princesse Dieyla maa ngi lay jaajëfal bu baax. maa ngi delloo ngërëm di la remercier yow Mbaye di remercier Adja Tall tey ñu ngi fii ci place Ouest Foire di jaay ay yére yu rafet ay tissu yu rafet nee naa leen lu ma sol lu rafet rek ci Adja Tall laa ko jëndee mu nekk fii si Ouest Foire di jaay ay dàll lépp loolu ñu ci lu xeetu baax rek fii laay ñëw tibbee dem franchement mu nekk sama xarit nekk sama confidente nekk sama lépp di ko ñaanal tamit jàmm di remercier sama xarit yëpp sama famille toute ma famille bàyyiwuma kenn particulièrement mention spéciale à mes fans voilà di leen jox ak di daje rek ba incha allah et à bientôt. Pa Matar nuyu naa la Pa Matar yaa ngi Dubaï waaye nuyu naa la yaa ngi Dubaï directeur Zador DG Zador nuyu naa la bu baax waaw dégg naa sama benn xarit boo xamante ne Pa Matar la xaritu Aziz Ndiaye la mais daf may gën a conseiller si li may def gëmal sa bopp chaque jour Pa Matar nuyu naa la. Pa Matar nuyu nañ la.